بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellusiwaat nañ ak yéen ci jotaayu fàttali bi nga xam ne moom lañ jagleel waxtaane maqaasidu al ibadat ca mooy jubluwaay wala objectif yi nga xam ne moo nekk ci jaamu yàlla yi ak ay jeexitalam ak lépp loo xam ne julli gi da koy bàyyi ci doomu aadama wala koor gi wala ndax asaka gi wala aj màkk bi mbooleem ibaadaat yooyu bu ñu delloo ci alquran dellu ci xadiis yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ne am na ay jeexital yu muy def ci nit am na tamit ay objectif yoo xam ne moom la sharia am ci digle gi mu ko digle loolu bu ñu ko dajalee lépp moom la borom xam-xam yi di tuddee maqaasidu al ibadat. sunu jotaay bi nga xam ne moo weesu waxtaane nañ fa li nga xam ne moo doon njariñu laab, njariñu jublu penku, njariñu li nga xam ne moom mooy julli ci lañ toll. kon julli moomu nga xam ne mooy jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi ginnaaw wéetal yàlla subhanahu wa taala dañuy ñëw eggale li ñu tàmbali woon ci waxtaan ci ay jeexitalam ak ay njariñam moom julli ci jullit bi nga xam ne moom moo koy def. mu bokk ci njariñ yooyu mbokk yi mooy taawidu ala nizaami wal indibaat. julli dañ cay jànge mbokk yi li ñu tudde ak nosowu ca mooy al nizaam ak li ñuy wax al indibaat ca mooy nangoo tënku yaru ca li ñuy moom la ñuy tudde indibaat. ñaar yooyu yépp julli da koy jàngale ndax julli jaamu yàlla goo xam ne bu ñu organiser la ba mu tàmbali ba fa mu yem. julli dafa am waxtu buñ koy defee, julli dafa am barab buñ koy defee nga xam ne boog fa la gënale sunu borom ndax ma ne sa ko defee fépp ci kaw suuf fu sell, waaye fa ñu ko gën a xamee waajal ko ngir jaamu yàlla googu dong mooy ci jàkk yi. kon ci am na barab buñ koy defee. am na ab appel woote boo xam ne bu jotee yàlla subhaanahu wa taala am na kàddu yu mu ñu sant ñu wax ko yëkkati ko ca kaw ku ko dégg ñu wuy si woote bi. bu ñu ñëwee tamit di mbooloo al amalul jamaai la budda lahu min qiyaada. mbooloo mu mën a doon faaw rek am ku ko jiite di def ñu cay topp, di digle ñu koy topp, di tere ñuy bàyyi ay tereem. loola tamit am na ci julli. innama ju'ila al imaamu li yutamma bi. yonent saa sam ne dañuy defal imaam ci biir julli ngir ngeen koy roy. fa ida kabbara fa kabbiru wa ida rakaa farka'u wa ida sajada fasjudu ila axiri al xadiis. nee na julli googu dañ leen cee utal ilimaan joo xam ne ca kanam lay nekk. bu ne allahu akbar yéen ñëpp ne allahu akbar topp ci ginnaawam. buy jàng ngeen déglu ko, buy rukoo ngeen rukoo topp ko. falaa taxtalifu alayhi, bu leen wuteeg moom. kon loolu yow mi nga xam ne yaa koy def tàmm ko miin ko ca xam li tax ñu la koy sant, yaa ngi jàng ci julli gi leneen ca mooy ne nit ki dafa war a tënku, nit ki dafa war a nos ay mbiram ca loolu dafa feeñ ci julli gi. ñu ñëw ba ci sàppe yi. aqimu safal awal fal awal la yonent sasam doon wax. akmilu safal awal fal awal. aqimu sufuufa fa inna taswiyata sufuuf min xusni salaa. taxaw leen jekkal seen wax seen sàppe yi ndax jekkal ay sàppe ci liy rafetal julli la bokk. kon jëf dañ koy rafetal def ko ci anam gëm gën a rafetal. mënoon nañu ñëw di mbooloo kenn ku nekk taxaw fenn ñu ne allahu akbar, kenn ku ne allahu akbar fa nga tawlu, waaye lislaam bëggul loolu. sharia li mu santaane mooy nañu ñëw taxawal benn sàppe
mu jub kocc, bu feesee ñu teg benn sàppe ci wet gi mu jub kocc. moo tax ci xadiisu Xuzayfa ma ngay wax ne yet sasam nee na yàlla daf ñoo gënale ci xeet yi ci ñetti mbir. sunu sàppe yi nga xam ne danaan kocc jub comme sàppe malaaka yi, waaye tamit julli giñ ñu may ñu julli ko ci barab bu ñu neex ci kaw suuf bu dee barab bu laab la, niki noonu suuf miñ ñu defal mu doon lu ñuy laabe bu ñu amul ndox. yii ci xasaa'isu ummati nabi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. mbokk yi julli bokk na ci lim ñuy jàngal, wala boog li tax yàlla subhanahu wa taala def ko ci sharaa'il islam ñu di ko def, mooy julli daf ñuy tere ay ñaawteef. julli day dox suñu diggante ak ay bon bon ba duñ ko mën a def, duñ ko bëgg sax suñu xel du ci jëm. boroom subhanahu wa taala nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. nee na julli mii dëggi julli mi nga xam ne moom laa leen sant da leen di tere ay ñaawteef ak i bàkkaar. julli mbokk yi, aji julli foo ko fekk nit ku baax lay doon, nit kuy wax dëgg, nit ku sori wuruj, nit ku sori lu bon ak lu salte ak lu ñaaw, ndax julli mooy def loolu ci doomu aadama. Abdullah ibn Mas'ud wax na ko inna fi salaati musdajarun anil maasi. nee na julli day kenn mënu koo booleeg sax ci ak mooy yàlla. mu ne képp ku sa julli doxul sa digganteeg mooy yàlla ak ay ñaawteef, nee na julli googu du la yokk lu dul ak sori yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi wax ñu ne kuy julli du juum wala du bàkkaar, waaye nag du nuur ci ay bàkkaar moom la chak. ndax julli gi mbokk yi ñaar ci nekk, déeyanteeg yàlla ak déelanteeg yàlla, al munaajaat wal mubaayaa lillahi subhanahu wa taala wal muahada. boo demee ci munaajaat yi muy ñaan yi ak li ngay wax ak sa borom, ñaan yooyu màggal googu borom bi bu nekkee yaa ngi xam li muy tekki di ko teewlu, laa shakka ne dana bàyyi ci yow ci xeeti jeexital ak leer goo xam ne mënu laa bàyyi ngay continuer di dem ci lëndëm. dëll gi mooy lan? mooy li ngay wax sa borom, ndax julli gi da ngay wax ak yàlla di déelanteeg moom. ga ca gën a fes gën caa leer nga di ko baamtu ay yoon ci julli gi mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. dafa mel ne yaa ngi déel sa borom di gën a yeesalaat sa njébbal ci moom, naan ko yow rek laay jaamu, yow rek laay dimbali ko. loolu ki koy wax bis bu set di ko wax sa boroom, di ko waxaat loolu boo xamee maanaam la shakka ne doo ñemee wuute ak loolu nga wax. bu seytaan nag mën na laa rafetalal ay mbir nga daw def ko, waaye danga koy réccu façon dellu siwaat ci keppaaruk sa boroom subhanahu wa taala. ndax li nga waxoon ci war koo waxaat léegi dajeeg sa boroom, wax dëgg yàlla da nga am kersa ci ne lii de maa ko waxoon yow yàlla, waaye maa ngi jéggalu yow sama boroom du ma ci dellu siwaat. kon mbokk yi loolu tamit julli da koy def ci nit. moo tax mbokk yi julli dafay baaxal nit, dafay sellal nit. moo tax yàlla subhaanahu wa taala ci alxuraan tudd na ay ayib yu bari yu dal doomu aadama ci yàkkamti, ci ëppal, ci ñàkkatee, ci bëgg alal, waaye ba muy settee ñi mu settee ne ñoo ci mucc dëgg-dëgg ci loolu mooy jullikat yi, illal musallu. ñooñu daal moom yii moom melokaan yi moom dañ ci mucc. waaye tamit leneen julli da koy def parce que lii mooy li muy def ci yow moom julli mooy dalay tere, waaye tamit boo tàbbi woon ci dara am noo mel lu la neexul sa digganteeg sa boroom, dindee ko ci julli. mooy julli day
effacer bàkkaar yu nekkoon ci yow da lay tàqaleeg ay ñaawteef yoo xam ne mi ngi woon ci yow bee da lay protéger ba doo ci nekk mais bii bu la ca fekkee da la koy dindil wa aqimi salaata wala aqimi salaata tarafay layli wa aqimi salaata borom bi nee na nañu di taxawal julli doon ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa yow Muhammad aaya bi nu mu tëddati wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layl inna al-xasanaati yudhibna as-sayyi'aat del taxawal julli ci bëccëg bi ak ci ay waxtu ci biir guddi gi ndax jëf yu baax yi fii jëf yu baax yi lim fi jublu mooy julli yi comme ni mu ñëwee ci ulama tafsir niñ ko firee nee na inna alxasanaati yudhibna as-sayyi'aat jëf yu baax yii dafay dégager dafay fomp dafay takfiir day tax yàlla jéggal la yu ñaaw yi nga xam ne moom nga doon def kon mu mel ne li borom xam-xam yi di wax yarkat yi naan julli wala jaamu yàlla yi ñaari wazifa la am ci nit ki wala bokk na ci lim am ci nit ki ñaari wazifa wazifatu taxliya ak wazifatu taxliya maanaam mooy jaamu yàlla yi rawatina julli bu la fekkee woon ak ay jikko yu bon du la fekkee woon nga nekk nuur ci ay bàkkaar dala cay génne ba nga set wecc dalay raxas ba nga set wecc ba nga nekk beneen nit ba ku la gis naa waa xanaa kii du diw fekk ne jàkka ji moo def ci yow loolu julli gi ngay dem di julli ànd ak mbooloo mi di jaamu yàlla di ñaan di toroxlul yàlla moo tax liñ doon gis nga daan ko def léegi nga bàyyi ko wa taxliya mooy day def ci yow ay jikko yu baax da ngay mujj nekk ku ragal yàlla nekk ku jege yàlla nekk kuy wax dëgg di sori mboolem luy bàkkaar kon julli day rekki li nekkoon ci yow ci ay ñaawteef di la ràng ay ab taar ak mbaax ak ku ragal yàlla subhanahu wa taala mbokk julli di julli bokk na ci li nga xam ne daf ñu koy defal moom julli mooy hiya awnun moom julli ala almasaib wa raxatun lin nafs julli mbokk yi ndimbal la ci doomu aadama ci mboolem jafe-jafe yi àddunaam yi xat-xat yi stress yi coono yi tiitaange yi njàqare yi wallahi julli daf ñu tàqali ko moom borom subhanahu wa taala wax na yéen sam ne ko stainu bis sabri was salaa wax na ko ne na ngeen di dimbali ko julli ak muñ kon mu mel ne ñaari sabab la ñu tuddal ci jafe-jafe yi bu amee ak coono yeeg tiitaange yeeg njàqare yi benn bi sabab nafsaani la benn bi sabab imaani la ak sababu nafsaani mooy sabar gi ngay def loolu nga xam ne yaay góor-góorlu ci sa jéem a bopp jéem a muñ jéem a dëgër waaye benn bi sabab imaani la muy loo xam ne nag mbirum baatin la si diggante ak sa borom ginnaaw muñ gi nga di ci boole di julli di ñaan yàlla mu di oyafal diis diis yi di ñaan yàlla mu dindi njàqare yi ak tiitaange yi loolu mbokk yi julli da koy jëriñ moo tax sa sam bu masaan a jàq masaan tiit ko dare masaan yitteel lool ci amu ci benn pexe day fëx jëm ci julli day fëx jëm ci julli Xudayfa nee na kaana ida xasabahu shay'un fazia ila salaa nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko dara masaana jaaxal dara mas koo yitteel dara mas koo tiital moom ay jafe-jafe yu ay mbir yu dëgër yu teef lijjanti ko ne day fax jëm ci julli
yàlla fajal ko ajoom. julli gis ngeen sax ba ci jafe-jafe yi nga xam ne day dal askan wi di gaar nit ñi ci seen dund ci bekkoor wala jékki-jékki am ci ay phénomènes yu njàq yu raglu yuy am lu mel ni muuru jant bi wala weer wi yàlla julli lañu sant na nañ ko def bu ko defee bekkoor ba dañ, maral ga dañ, njàqare yi ñu amoon ci muurug weer wi ak tiitaange ji loolu suñu boroom wuññi ko ci julli. moo tax salaatul istisqa muy julli baaw naan moo tax ñu yoonal ko. salaatul kusuuf wal xusuuf moom it niki noonu. bal sax boo jëmee ci mbir di ca dutee ca muy mbir mu am solo nga bëgg caa dugg di ca bëgg caa dajeek ndam ak réussite yàlla nee na yor sasam jàngal nañu ne nañu julli doxale suñu diggante suñu borom ñaan gu ñu tudde salaatul istixaara. julli ñaari rakk yu farata ci waxtu woo xam ne waxtu naafila la, ñaan yàlla sàkku ci moom mu tànnal la li ngay def la ca gën, loolu ak julli la. xam nga kii def loolu du dem ci ak gisaane kat naan ko damaa bëgg nga fanaanool ma xoolal ma samay mbir comme ni ñu koy defee wala pettaawakat lu ne li ngeen gis julli ñi di ko def. moo tax war nañoo seet ndax dëgg ñi ngi julli. ndax julli gi nga xam ne mooy def lii ci nit du même julli gu mën a doon rek de nii ñu mel ñun tey askanu lislaam ñun ñi askanoo ci lislaam ni ñu mel suñu melokaanu jamono fi ñu toll nii day na waar te ñi ngi julli nee na ñooy kon war nañoo vérifier waat suñu julli yi war nañoo vérifier waat suñu julli yi ndax nit mu ngi koy julli di mel nee ni moom di def yenn yi di gëm yenn yi loolu ab jullikat du ko def. ndax julli yàlla daf ñu ko digaloon ngir am fu mu ñu yóbbu benn maqaama bu kawee ci gëm yàlla ak ragal yàlla ak topp yàlla ak wóolu yàlla. boo dee julli nag ci loola dara amul ci yow war ngaa seetal sa bopp ndax yàlla moom lépp lu mu wax lépp lu mu digee bu sabab ba ñëwee dana ko def moom borom bi subhanahu wa taala. kon boo gisul loolu ci sa jëmm gisoo ko ci sa bopp feeñul ci yow ci genn anam tuumaal sa bopp. ndax nit ñëw na ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ba pare wala def lam jàpp ne moo di julli ñëw ne jàpp yonent bi loxo ma ne ko déedéet demal salli fa innaka lam tusalli demal ngay julli ji julli ko ba léegi bu dee lii ma gis nga def moom nga jàppee julli loolu dëgg julli waa ji dem julli jiwaat ñëwaat yan sax ne ko déedéet salli demal ne coowu dem julli ji ndax jullee ko ba muy ñetti yoon mu ñëw ne ko yaa rasulallah man nii de laa xam lii laa man nii da laay jullee waxtu nekk mu ne ko kaay kon ma wax la li manqué ci sa julli gi li tax ma ne la julli woo jullee goo boog mooy nangam ak nangam ak nangam boo eggatee di julli na nga def nangam na nga def nangam na nga def nangam lii boo ko defee doo ko am julli ca boo amee julli ca ngay amee maqaasidu salaa insha allahu taala. boo amee julli taxawal julli ci charte yi mu am ak ponk yi mu am ak teggin yi mu am loola mooy jeexital ci yow di rogalaat ci yow ndànk-ndànk ba nga nekk beneen nit gu bokkut ak ga nga doonoon avant nga daan julli wala avant nga daan rafetal sa julli. kon mbokki jullit yi lii lañu leen andi woon tey ci maqaasidul ibadat ba léegi ñu ngi ci maqaasidu salaa génn guñ ko muy jeexital objectif yi nga xam ne moo nekk ci jaamu yàlla gii nga xam ne mooy julli. ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp waaye mu defal ñu fekkee ak tal. hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.